bienvenue excellent ak jàmm ci 3S et service di seen entreprise boo xamante ni bii daf leen di defal lépp lu jëm ci wàllu numérique flocage sérigraphie broderie sublimation confection et tout travaux d'imprimerie lépp lu ngeen bëgg ci wàllum imprimerie dañuy def offset numérique signalétique branding véhicule commercial sérigraphie flocage broderie confection communication événementielle lu ci gën a neex mooy lépp lu ngeen bëgg ci wàllu machine dañu leen koy jaay gaaw leen ngeen ñëw fekk si ñi nga xamante ni bii mooy waa 3S et service nekk fii ci Médina ci rue 45 angle 30 wala ngeen woo leen ci 77 292 57 57 ou le 33 848 83 26 wala ci 77 798 84 98 wala ci suñu adresse mail 3snumérique@gmail.com. Le partage équitable des couleurs imprimées sur tout support ak waa 3S et service la qualité c'est notre garantie. di leen jox seen wàccuwaay di amaat mbégte ak contentement bu rëy ànd ak yéen ci seen émission bu mag bii di Mbégum Mouride ci seen chaîne Natal TV. tey ñu dem seeti kii di sëñ Aïdara Sow mu defal ñu waxtaan bu am solo ci Serigne Touba di leen fàttali ngeen abonné ci suñu chaîne su ngeen bëggee di jot ci vidéo yi saa su ne bu ngeen bëggee jot ci aussi direct yi ñuy def chaque guddi incha allah bu leen fàtte tamit question du jour yi ci fin émission bi ngeen koy am bu ngeen ki tontoo di ngeen am xéwal yu am solo nañ dem seetaan élément bi te ñëw. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أمين وهي الله وعسائل أمره عين قلوبنا والنوير أبصارنا وقائد أرواحنا سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سدد لساني نوّر جناني سفي الأماني وشد برائي بركة خادم رسول mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax yéen ñi ngi seetaan fii ci Natal TV di leen siyaare bu baax te di leen ndokkeel di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamad Mboub mi nga xam ne mooy kilifa liggéey bi di ko ñaanal jàmm ak yëkkati koog sutura ak teraanga te ji nag nu fas yéene waxtaan ak yéen ci lii nga xam ne mooy màggal gi ak njariñ li fàttalente ci loo xam ni dana nu amal njariñ danañ ko def ab bind akub yóbbal ba kuy màggal nga xam ko ba mën a doon sa bind boo yóbbuloo dañ koy ubbee nag ci baatu lan mooy màggal nag baatu wolof la boo xam ni Serigne Saliou radiyallahu anhu nee na ci làmmiñu Cheikh Ahmadou Bamba lañ ko njëkk a déggee kon mel na ni màggal boo ko doon wut lan mooy cosaan li luy uslub bi mooy Serigne Touba mi ko woote moo ko tudd maanaam moo nu junju moo nu defal isaara wan nu ne lii mooy màggal gi nag soo doon laaj fan la juddoo da ngay wax ni njaareem la juddoo soo doon laaj aw turam nga ne màggal lay doon soo doon laaj lu tur wi di joxoñ danga naan sant lay doon kon bis bi bisub sant yàlla la ndax sëriñ bi mu woowee sëñ Balla Faali Jang ne ko dama bëggoon bis bi ma xëye woon Mbàkke Baari Jolof dem liggéey li sama sang ba yonent bi alayhi salaatu wassalaam bis boobule laa bëgg saa su dellusee ngeen sant li ma ci yàlla ndax yàlla li mu ma may ci génn gi ma génnoon dem liggéeyali yonent bi loolee rëy na ci man ba sama sant gi ma koy sant xeeb naa ci li may sant lottu naa ci bokk ma bëggoon yéen ngeen sant li ma ci yàlla kon baatu sant la jëfandikoo gisoo sëriñ bi léppam sant la boo xoolee ca mawaahibu bam ne bismil ilaahi yan muluhaa i bila manaahi walamtihaa i la wax
gis nga ba mu ne maa ngi tudd tur yàlla yàlla miy dolli samay may te tuutalu ko waxtu tuutalu ko heure te kenn mënu koo tee am daf ne hamdan li rabbi xayril murabbi. ci biir xasidaam yu bari da ngay gis ni cant lu mu fonk lool la. te cant moom gis ngeen ni diine ji ñu nekk muy lislaam diine cant la, ndax man nga ne aaya bi ci njëkk du ma ne bi njëkk a wàcc nag, waaye kaamil bi fatiha ji nga xamante ne bokk na ci aaya bi ci njëkk da ngay wax ne alhamdulillahi rabbil alamin. kon cant man nga ne lislaam bu doon jëmm yére yi koy sol yéen koy solal ba mu neex a kool mooy cant googu itam gis nga yonent bi alayhi salaatu wassalaam turam ba ca kaw nga xamante ne turam wii nga xam ne moom la ko yàlla di woowee ahmadu la. ahmadu di baatu cant. bokk na ci itam ëllëg yowmal xiyaam bu nu ci yeggee da ngay daal di gis ni liwaawul xamdi mooy parasoolu Seydina Muhammad ba muy toog moo ko way texe ya liwaawul xamdi la tudd. parasool ba yonent ba toog fa ker jafee foofee nga xamante ne du ñëpp fay am ker te ku ca toog bokk nga ca ña texe ña te ña texe la ca yonent bi di bokkal di toog mi ngi tudd liwaawul xamdi. ba tey loolu da ngay gis ni cant lu am solo la. cant itam yàlla bëgg na lool ku ko def. wa in sakartum la asidanakum wala in kafartumu inna asabi la sadid. yàlla nee na ci alquranul karim su ngeen santee ma dolli leen. kon bëgg na lool ku ko sant. nee na su ngeen santee rek dinaa leen dolli, waaye nee na bu ngeen lànkee nag bañ a sant rek danaa leen mbugal mu tar. inna asabi la sadid, mbugal mu tar. gis nga itam nee na moom yàlla ci alquran walakin aksara naasi la yaskurun. yàlla nee na li ëpp ci nit ñi duñu sant. nee na li ëpp ci doomu aadama yi duñu sant. waaye da nga ciy déggwaat itam mu ne wax xalilun min ibadiya sakur. ci biir jaam ñi ñu tuuti ñoo ciy sant, waaye wax xalilan ma yaskuruna. nee na itam ñu tuuti ñooñu tuuti la ñuy sant. léegi loolu ab sew-sew la akum jàngat ku ne war cee xool sa bopp. nga gis ni comme nee nañ ci jaam ñi ñu tuuti ñi ñooy sant, te ci biir ñu tuuti ñooñu lu tuuti la ñuy sant, duñ sant lu bari. léegi xoolal tey ki woote sant, ki woote ne sama bis mooy bis bu may sant yàlla. kon la alquran doon junj ne ñu tuuti ca jaam ña ñooy sant te lu tuuti la ñuy sant. loolu da ngay gis ni kon waa Touba la. da ngay gis ni waa Touba la, waaye da ngay gis ni si Ahmadou Bamba la. bokk na ci isaara bi yàlla doon junj foofu mel ni sëñ Touba da nga koy dégg ci aaya alquran, ndax sëñ Touba moom léppam sant la. gis nga bi muy wax ci safar da wax ne fatahta baaba sukuri fii kulli sahri wa safar fii kulli sahri safar tayiba nafsin duuna durrin aw safar. fatahta la wax ubbi nga. fi mu ne taa boobu mooy dellu ci ki nga jàkkaar loolu di wax. fi mu ne taa boobu day mel ni ki ngay waxal boo tàllalee sa loxo mu laal ko. kon bi muy wax ak yàlla jege woonan ñoom ñaar. fatahta ubbi nga baaba sukuri bunti cant yépp fii sahri safar ci weeru safar. nee na ko yow yàlla bunti cant yépp yaa ngi ko ubbee ci weeru safar. kon weer wi bu ci sëñ Tuubaa ne sant leen ma ci yàlla day dellu ci li sëñ Tuubaa ne yàlla ubbi na bunti cant yépp ci biir weeru safar. mu ne tey ba nafsin nag teel nga ci bakkan yépp, ndax du nafsin la wax. kon mboole seen bakkan yépp la Sëriñ Tuubaa wax ni yàlla teeyal na ci bakkan yépp nag ci weeru safar la yàlla teeyal bakkan duuna durrin ci lu dul aw lor aw safar wala ëpp tukki. kon weer wi weeru cant la. Sëñ Tuubaa nag bi mu ne kaay leen sant le ma yàlla waxul rek ay taalibeem, waxul rek murid ji, waaye mboolem kuy jullit la woo ñu sant le ko ci yàlla. nee na itam koo xam ne sama mbég sa mbég la kaay sant le ma ci yàlla. te mot naa sant yàlla loolu ndax tukki bi waxoon na yàlla defal. te Sëñ Tuubaa su ne yàlla defal daa fekk yàlla def ko pare. maddaliyal xusna wa madali sayad man li yaqulu haaka xablu madiyat. nee na yàlla daf may ñaan daf may may ba noppi soog di ma wax ñaan ma te du ma may lu dul lu rafet. kon da ngay gis ni moom sëriñ bi lum ne yàlla defal fekk na yàlla defoon ko. newoon na suñ borom wajahal masiri misla ajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa kun lii fii tamaat. yàlla defal sama dox bii may dox ma génn gii may génn ci Mbàkke Baari Jolof di dem di la liggéeyal nanga ko def mu mel ne aj gu nangu ak jihaad gu ñu nangu ci kaw ay tuyaaba ak ay xéewal yow yàlla tabaraka wa taala. kon day mel ni bis bi màggal gi cant gi xéewal la. ngir lan? màggal gi mel ne ne jihaad, mel ne ne aj, mel ci ay tuyaaba ak ay xéewal. waxaat na ko itam ne wajaha safari kal hajji wal umrati
wal jihaad barakatan wa sawaban bi jaahil asim. nee na yow yàlla sama tukki bii na mel ne aj ak umra, waaye itam na am lool ak yool ak barke ci tukki bii may dem di liggéeyali yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye ci tukki bii nga xamante ne moom laa génn. tukki bi nag sëñ Tuubaa nee na subhaana man tajalli fii safar sannata jaysin wa xibtu saa safar. borom Tuubaa nee na tudd naa yàlla mi nga xam ne moo ma feeñu ci weeru safar atum jaysës, te feeñu gam ma feeñu moo waral ma dem ci géej gi dem liggéeyali tabaraka wa taala. nee na ci biir safar it ci la ma yàlla rëkk yëkkatee maag alxuraan, rafaxtanii làkka bi ma min ka nazal yaa man kafaani aduwin wan xasal. kon safar mel na ni bu ñu toppee li ci xew lépp ci ay xéewal day lu yéeme loo xamante ne lu yàlla may si Ahmadou Bamba la. sëñ Tuubaa kañ la digle wooteeg màggal gi? mi ngi ko digle 1921 ñii ne 1922. waaye sëñ Moussa Ka moom li mu wax ci màggal gi mooy njaareem la njëkk a màggale, ca tël sësin ba àggale, fii lañu Bamba jommale ca yàlla Ahmadul Mbakkiyu. kon atum tël sësis la njëkk a tël sës la njëkk a woote màggal ca njaareem. sëñ bi màggal na ko lu mu tuuti màggal na ko juróom-benni at mbaa juróom-ñaari at mbaa juróom-benni at sëñ Tuubaa màggal na ko wala juróomi at. nga xam ne kon gis nga ne màggal gi sëñ Tuubaa ko wooteel boppam. sëñ Moussa Ka nag nee na wax la màggal yi yayoo miraasu ba desewoo dara ne kuy faraasu. nee na màggal Tuubaa moo yore joxe moo yayoo joxe sa lépp ba desewoo dara ci àdduna. mooy bis bi Bàmba xëyee Mbàkke Baari tabbi ci géej gi li xidmatil muxtaari, ca ama tëlt si la woote Jurbel ci weeru safar te naan bu leen ma jarfal. nee na la yàlla defaloon kalima fii dëhrihi defal ko Ibrahima. nee na la yàlla defaloon yonent yàlla Moussa defal ko yonent yàlla Ibrahima. nee na barke boobu yàlla def na ko ci màggalam gi di màggalu Tuubaa. bi mu wootee itam gis ngeen ni dafa wax ne koo xam ne sama mbég sa mbég la, su bis bi dellu see na ngeen ma ci sant la yàlla. dolli ca ne moom Serigne Touba ne ku leen ñee àdduna ak alaaxira màggal Touba moo tax mu ñee leen. lu ngeen mucc àdduna ak alaaxira màggal Touba ngeen moo tax mu mucc ci. ëllëg yowmal xiyaam ku leen fa ñee màggal Touba moo tax mu ñee leen. kon màggal gaa ngi noonu, murit yi nañ ci góorgóorlu bu baax. nga gis ni kon màggal gi sëñ Touba moo ko diglee, waxonte ci itam ne bu kenn xeeb ginaar defal ma ko ci màggal gi, bu kenn naw giréem ba doo ma ko defal ci màggal gi. loolu la sëñ Moussa Ka ne bu kenn xeeb ginaar ba naan matula rey, bu kenn naw giléem ba naan du ma ko rey. màggal bisub Seex Bàmba moo gën màggal bis bu dul moom murit na ngeen koy fàggul. te màggal gi li nu am ci àdduna ci tawféex ak sutura ak teraanga màggal gi moo tax nu am ko. xam nga waxibtu saa safar jooju ma waxoon, sëriñ bi ne li ma doon waxanteeg yàlla ci weeru safar atum jaysës moo tax ma dem ci géej gi. yàlla dana ko dem gi mënta ñàkk, ndax dem gi ngay dem ci géej gi mooy xeetali xeetu yonent bi, waaye nag dem des fa taxul ñu mucc, dem dellu see tax ñu mucc. loolu mooy dogon kon ak demam gi wolof nasaraanu tekkoon billaahi ñëpp dem niiraanu. bu sëñ Tuubaa demutoon ci géej gi du nu xam yàlla, bu sëñ Tuubaa demutoon ci géej gi du nu am yàlla, bu sëñ Tuubaa demutoon ci géej gi du nu am tawxiid. kon dem ci géej gi moo tax ñu xam yàlla, dem ci géej gi moo tax ñu mucc, waaye dem ci géej gi moo tax ñu xam leeru Seydina Muhammad. kon màggal gaa ngi noonu, yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm, te yàlla yeggaleel na ko lim ci yéene lépp suñu borom àggaleel na ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf. taxkal la ñoo ko gisandoo mbokk taalibe yi di santaat bu baax kii di Serigne Aïdara Sow ci waxtaan bi mu ñu defal tey. yaakaar naa ni kenn ku ne si yéen jëlee nga si njëriñ. di remercier wala aussi suñu équipe bi nga xam ne def nañ ci liggéey bu am solo. tey nag seen question du jour mbokk taalibe yi moo di Serigne Touba kan moo ko dalal jàng, maanaam kan moo ko jàngal. waaw loolu mooy question du jour tey ku ko trouvé danga koy def ci commentaire yi, su ko defee di nga jot ci xéewal yi incha allah. di leen fàttali tamit ngeen abonné ci suñu chaîne Natal TV, su ko defee ngeen jot ci vidéo yi. Sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàggu lool te ànd ak wér. jërëjëf te Sëriñ Touba jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Sow ci waxtaan bi mu ñu defal tey. Bienvenue, egsi leen ak jàmm ci 3S Com et service di suite
entreprise boo xamante ni bii daf leen di defal lépp lu jëm ci wàllu numérique flocage sérigraphie broderie sublimation confection et tout travaux d'imprimerie lépp lu ngeen bëgg ci wàllum imprimerie dañuy def offset numérique signalétique branding véhicule commercial sérigraphie flocage broderie confection communication événementielle lu ci gën a neex mooy lépp lu ngeen bëgg ci wàllu machine dañu leen koy jaay gaaw leen ngeen ñëw fekk si ñi nga xamante ni bii mooy waa 3S com et service nekk fii ci Médina ci rue 45 angle 30 wala ngeen woo leen ci 77 292 57 57 ou le 33 848 83 26 wala ci 77 798 84 98 wala ci suñu adresse mail 3snumérique@gmail.com. Le partage équitable des couleurs imprimées sur tout support ak waa 3S com et service la qualité c'est notre garantie.